kon loolu dafay wane ne yaa yu daafa borom bi waxoon ni wala takkum nin ko ummatu yéen wax ne leen xeyr wa yaa amaruuna bil maaruf wa yaa nahawna ani al munkar wa ulaaika hum muflihuun. Doon leen wala na am ci yéen kuréel boo xam ne dañu boote jëm ci yiw di digle lu baax di tere lu bon yàlla ni ñooñu rek mooy ñeent xe mu mandat gaal xeet bi di digle lu baax ak tere lu bon kuntum xeyra ummati wa xurujat linnaas taamuruuna bil maaruf wa tanhawna ani al munkar wa tu'minuuna billah. Mu wane ni xeet bi li tax mu gën mooy gëm gi di gëm yàlla ak di digle lu baax ak di tere lu bon. Nga xam ne lu baax ñi xam yàlla wuñ ko seen bopp, lu bon la ñuy bàyyi di ko daw yàlla wuñ ko seen bopp. Kon loolu leadership xeet bi ak communauté bi la yàlla wane ko mu borom subhanahu wa taala ci jéem a orienté humanité bi ak guidé humanité bi ak tamit jéem a jubal humanité bi ci loo xam ni moo leen di jëriñ di seen àdduna ak seen alaxira. Kon loolu lu rëy la, lu mag la. Woote nag jëme ci yàlla subhanahu wa taala dafa am ay jumtukaay yoo xam ni dana ko yombal, dana tax njëriñ yi feeñ ci ñu ñuy woo, noonu tax tamit dana tax ñu évité ay lor yu bari ak ay gàncee ak ay yàq-yàq yu bari ci woote googu nga xam ni nit ki moom lay jub di woote. Loolu nag nga xam ne mooy boobu di ko dimbali ci loolu bokk na ci li gën a rëy mooy ñu wax ak xigma mooy sagesse. Sagesse nag manière générale lu ñuy fàggu la wante lu yàlla di maye la. Yuuti alxikmata man yasha wa man yuuta alxikmata faqad uutiya xayra kathira. Borom bi nee na mooy jox xikma sagesse ku ko sopp, te képp mu jox xikma rek kooku jox na la yiw bu bare bare. Kon xikma moo dañ leen booleen yiw yi rawatina xikma ci wàllu taaba. Loolu tax borom bi wax ni bu ñuy woote dañu jëfandikoo xikma. Ba tax mu wax ni wax yonente bi alayhi salaatu wasalaam ni ko udoo ila sabili rabbika bil xikmati wal mawidati alxasanati wa jaadilhum billati hi ahsan inna rabbaka huwa aalamu biman dalla an sabilihi wa huwa aalamu bil muhtadin. Mu ne neen jël woote odoo ila sabili rabbika, woote ko boobu mooy métier mooy yëngatu bi mooy activité yi mooy action yi mooy stratégie yi ñuy teg action yi ñuy teg mooy activité daawa yi nga xam ne ñu koy teg kooku mooy audio. Objectif bi mooy lan? Ila sabili rabbika, jëme ci sa yoonu borom muy l'islam rek manière générale. Woote jëme ci islam ila sabili rabbika, kon objectif bi dafa war a leer déterminé objectif yi. Loolu bokk na tamit ci xikma, bokk na tamit ci li dimbale ci woote odoo ila sabili rabbika. Parce que woote boobu tamit dafa war a tegu ci li koy dimbale dëgg-dëgg mooy xikma gi yàlla waxoon bil xikmati nga teg ko ci xel teg ko ci sagesse bil xikma wal mawidati alxasana ak waaraate bu rafet wa jaadilhum billati hi ahsan na nga daggee ñoom ci anam bi gën a rafet na ndax sa borom moo gën a xam ku sànq ci yoonam, moo gën a xam tamit ñu jub, moo gën a xam ñi sànq ba noppi ak ñu jub ba noppi, moo gën a xam tamit ñi sànq ñi ak ñi jub.
còn nó chỉ là vật chất mà yêu chân chỉ còn được còn vật chất như thế sao yêu nó còn mới chỉ là tập về hikma hikma nung bài là khăm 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 những cái vô như thế khăm những cái vô các sự category các cái gì ai vô khăm moy li nga xamne mo ngay jëfëliko ngir wolé yu yëpp dëgg na ci comme ni ko borom bi waxé bari qul hadhihi sabili ad'u ila allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana min al-mushrikeen wa qul li hadhihi sabili li moy sama yoon yoon bi moy lan ado ila ba moy wolé djum ci yalla ko ko moy objectif hadi sabili moy ni limu nek wolé nako neugutu mu ci lapp ko nonu timi nekul lo xamni luñu mën gis la luñu mëna tek bëtt la ko tax mu démontrer ko ni kul hadi sabili da tam mu jëfri ko bobu pronom bi ostrati bo xamni da fay wone ni li mu nek moy ak mité mu nek ak action mu nek bi ngi tek bot la kul hadhihi sabili nga xamni lu nu fandra lu nu lu bëggul kon do la fay wone ni gaaw tamit dañ ko wara ci ci da dañ ko wara ci ci mu nek lo xamni distribution war na ci am nekk tamit loo xam ni lu officiel lay doon nekkul lu ñu war a lëpp kon dafa war a nekk loo xam ni lu ñu xam la lu ñu gis la lu ñu restructuré la wante lu ñu officialisé la rawatina ci jamono ji toll rawatina ci jamono ji toll qul hadhihi sabili ad'u ila allah kon daawo boobu du daawo muy làpp la kon daawo la boo xam ni dafay jaxasoo population bi dafay jaxasoo nit ñi dafay jëlaale en charge préoccupation nit ñi ak li ñuy dund nit ñi dañ koy gis dañ koy jékk dañ koy sant bi kon dafa war a nekk lu jege nit ñi waru leen sori waru leen sori kon doo nekk ci ginnaaw ay mur di wax nit ñi wala ay barrière di wax nit ñi dangay jaxasoo ñoom alladi almuminu alladi yuxaalidu nnaasa wa yasbiru ala adaahum xayru min almumin alladi la yuxaalidu nnaasa wa la yasbiru ala adaahum rawahu tirmisi xasan alalbani jullit bi jaxasoo nit ñi di muñ seeni lor di leen jéego njubbal ci di leen jox yëpp ñoom ñi koy lor muy muy koo moo gën ki beru nit ñi ndax munta muñ seen lore kon daaw boobu daaw la boo xam ni dafay jël en charge réalité doomu àdduna kon hadhihi sabili ad'u ila allah ba léegi ak udoo ila sabil rabbika ad'u ila allah mooy dangay woote mais pas jëm ci yow kon do personnalisé daawa daawa kenn du ko personnalisé daawa kenn du ko yóbbu ci benn communauté rek du pour famille pour communauté du pour benn xeet du pour làkk du pour rek ak réew rek kon daawa aussi dafa am jubluwaay boo xam ni nit ki dafa cee war a bàyyi waat xel mooy sellal yéene ci wàllu daawa te loolu bokk na tamit li koy may xikma fiyal sa yéene sellul doo mën a am xikma boobu fiyal yaa ngi bëgg wane yaay kat wane sa xam-xam wane sa dayoo wane sa élégance
when I said it, when I said Jamnath, when I said it is, he gave to the one step up. Baba, no, I'm hit with it out. When that was, found it in Hanmi, they jerked it in Yavan. Jerked it in Yavan, Yavan, what is about, what is Yavan, and what is Allah. Or that? Link of other people is it, my taxi, my passenger. King of other money, my Yavan, a guarantor. You know what I want? As can you know, Devu Kai. You are so seen, you are a devil. You are a mass. But I'm going to ask you to this for us. We can see. Don't go around, but it is a moment to read it. Impossible. If it is a year to our dower, and I'm going to make my pain to our dower. I will be a man. Non tibit du yakal ci resultat non tibit du forcer ay resultat du xaar resultat mom dal liko war rek lay def moy tagaw ila allah day wote jëm ci yalla rek day wote bi yalla wal li yara bi sallallahu alayhi wasallam kunna bu baxna kunna bu baax defna diko adu la baax meli am solo nak moy ara ba sehati moy mu tek ko ci xam xam bu wer xam limi wo jëm ci xam ñimi wo la moy seen ara da seen culture xam naka la len wara woyé ak yeen jëntu kay la wara jëf diko yépp dugg na ci xam ala basiyati fekké nak mu bañé waré bopam rek bayé ñéne ni daala di ko wara structuré mbolo ñoy and di ko def ta tax mu ni ana wa man tabani man ak képp ku ma tok yéne ci yéne ni ci saam mo yalla na leen wutal ñu and ak ñoom di daawa yéne ci yépp yalla na leen wutal ñi and ak ñoom di daawa ana wa man tabani lolu tax kon daawa du kenn nit mo mëna taxaw ci daawa dëgg dëgg ndax nit ki boole wo xam lépp boole wo man lépp boole woo tamit am lépp ci loo wér wér di nga feebar loo am am di nga ñàkk loo man man da nga cëli loo dund da nga dee loo nekk ku président président da nga am sant kon ngir continuer ci am il faut mu doon loo xam ne da ngeen structuré la mbolo nek ci comme ni mu demé ni nga xam ni 1984 la sosu won ba 2021 mu ngi continuer parce que ay ñu ko ci kenn nit ba tax kenn du ko ak ci jëm kenn du ko ak ci jëm képp ku bëgg ak daaro bi ci jëm bu boba yaa ngi ci njum ci ci mun mun naa yàq lu bari daawa kenn ko ak ci jëm yi ba tax yàlla teel a leeral loolu xam le ko
Abu Bakar ni umur yang pasti dia nanti begini nanti. Allah Azizat. Umar jannah ni, Ali jannah ni, Ba'uthman. Abu Bakar begini ni. Jadi Umar baca. Umar ni yang nanti begini nanti akan dia buat. Kadang kadang para murid begini boleh. Rukun dengan akhir. Abu Bakar begini ni, dia boleh bersyukur. إنك ميت وإنهم ميتون وما جعلنا لبشر من قبلك خلدا أفهم منك فهم خالدون كل نفس دائرة الموت عمر بن ربيعة آية ويذكرك لك الواتش كما بس كده هو بيرسوناليزي من كان يعبد محمدا فإن محمدا قد مات ومن كان يعبد الله فإن الله حين لا يموت Kurun jam Muhammad jenat, kurun jam yang ada lagi di dunia tu. Kon manusia, sistem, menurut ini dua individu. Kon buku aja yang ini dia, dengan jumlah yang banyak, dengan yang perlu banyak. Ndax nit ku nek ci sa xalaati ci sa waxin ci sa jëfin ci sa dundin da ngay juum amul ku dul juum ku dul yonenti kullu yu'khadhu minhu wa yurad ila sahibi hadha al-qawl kepp ku mu na door muy sahaba ba ci suuf amna luy jël ci sa xalaat ci sa wax ci sa jëf ci sa doxale ci dund gi amna luy lu jël ba mu def yonente muhammad sallallahu alayhi wasallam kon heure la bu mag bu ñu ajee daawa bi ci kenn wala ci ay nit ana wa man tabi'ani wa subhanallahi wa ma ana min al-mushrikeen pompu daawa ci nit moy wote jëme ci tawhid moy tabale bokku la yonent bi tabale ci nit ba tamit bokku la ci xitma kon ko ko ila sabil rabbika bi hikma wal mar'atu hasana ak waara ak rafet hikma da be gëna dugg ci xam xam amna ko xam ni xam xam la gëna soxla nga jaare ko ci xam xam kok moy ki xam kok moy ki nga xam ni amul la jëlent té amul ay banex yu ko tiyé yu koy def moy lo yalla bëgg na jëf lu baax ak ci xam kok xam xam mo koy jëri da tax mo jitu da xam xam bi moy jitu moy fondement bi odo ila sami dara bi ka bi hikmat wono ay wax ni hasan awara ak rafet amna ko xam bi amul nent leen ci sax xam ne li moy deug parce que chez pare ko jet ba ni top ba ne bakkan koku limu gëna soxla moy nga waat ngir mu dañ ci top ba ne fa moy nga waat waat nak moy gëssal ci tan ko wala nga xénal lo lay lay mu soxla nga ci tan ko waxal ko sahara ak conséquence jëf mi bonni ak dugal ko dina fekk lay lay tamit nga dëggal ko ci aljana ak tiyabe ak ci jëf yu baax kon non la sax ñettal bi moy ko am ay lënd lënd koku yi gën ci mom tamit moy ngay dagg sante ak mom dafa mën deba mom jaral mu poser la des questions de temps mu wax la ay lëntu lëntu nga jël ko ko li jënd mu am
interaction ou absence d'identité. Quand c'est un prophète, c'est le moins qui donne des tâches. Quand le moins qui donne des tâches. Quand le la faible est importante sur le chemin. Il y en a qui va aller sur la course à la mer. D'avoir bien le chemin de la vie. Donc, je vais dire qu'on a étape par étape. On a pu le voir comme une peu. Dawa dafa laaj ak ñu nepp ko dawa siri yéna xam dafa nepp dawa bi seen ñi ma am ci ñoom yaakaar mu dem exposer leen 3 ans après borom bi ni ko fasta bi ma tuub ma wa ani al mushriki yéme ci lépp na jëm kaw mu yéme ci la lépp ci ñëgal la benen bi moy ci période bobu équilibre am ci walu rapport de force digënté sahaba yi ak yéfer makka yi borom bi téré ko lépp luy force ak attaque légui dañuy dégg rek ak muñ moy ñeema subir ak supporter ta as-sahih sahih jamin subir hukm rabbika ta diko digal na muñ day jéggalé day jéndalé ta bu déwé ba dem bëgg rapport de force du change de tout mo ne legui ko ñu tol na nga bañ ko dina di la dina di faatalu ñu gaan mu bon mu di na baara na sori la bañ ni ñi ñi tol dal yalla dox na leen digal nañu fay ginaaw da rek mu ne leen legui dem leen sax ñen tassare ko wax ku leen dal ko faral leen kon dëgg xëy noonu rek sotti ba jaar ci état mu ñëw nañ sax ñëw rek war nañ jox ko bu baax yëpp mu yore dëtt yi mu ñëwee dafa teg ay stratégie fekkoon na fa ay force ak ay pouvoir wala puissance yu ko nekkoon j'ai vu à mon endroit, il y a l'économie bénéfique, il y a l'armée, maintenant il y a l'industrie, il y a l'économie, mais il n'y a pas d'argent. Mais vous n'avez pas tout le signe avec nous. Il n'y a pas de voir comme une gueule. Il y a deux fois une gueule pour le réunir. En leur famille, il y a une gueule, bon, d'approche. Non, nous l'avons dit, on y va. Dari trahir kurang empat tahun cara dan saya tahu bakal melindungi diri kami yo yo amsal lah leng leng dengan si yang cegah makan ayah apa kerja lalu yang cegah mana bu amna jualan khatarai sahari kemen apa ni lor dua ini lah ñu yëpp ci waa xikma kon loolu tamit lu jara bàyyi xel la ndax boo xoolee léeg-léeg statut wala posture posture léeg-léeg du bokk statut yi du bokk responsabilité yi du bokk loo tax ni nit ñi di agirer du bokk ki am responsabilité ni muy agirer ak ni muy waxee ak ni muy jëlee décision bokk la ko am responsabilité koo xam ni daa ko mbubam rek la yar waaw bu fii doon tàkk day jël mbubam rek daw wala daawal mais am na koo xam ni munul génn sax ndax ay responsabilité la tax sallallahu alayhi wa sallam boo xoolee décision yu bari mbéni ba ci màkk sax am na responsabilité bi mu leen jël rawatina mbéni comme chef d'état aussi loolu tamit lu jar a bàyyi xel la
responsabilité yi mu leen jël ak mesure yi mu leen jël wala décision yi mu leen jël comme chef d'état donc la individu boo xam ne day jël ay mesure loolu tamit lu jar a bàyyi xel kon jaxase yooyu statut yooyu day leen gën a ay yàpp-yàpp. kon xit moom mun ko jàpp sa les mun ko jàpp ci wàllu daaw sa les nag muñ ko waxee lu yaatu la mais li ci jiitu mooy xam-xam xam-xam moo ci jiitu xam li ngay woote ñi ngay woo ak yan moyens ngay jëfandikoo ba woolee beneen bi aussi mooy ñi ngay woo nga seet par rapport ak ñoom lan moo méngoog ñoom wàllu seddal wala teel taal lan moo ci méngoog ñoom milieu bi nga nekk lan moo ci méngoog ak milieu bi loolu tamit jar a bàyyi xel la. beneen bi aussi li ngay woote sujet li ngay woote sujet li ngay développé ndax ñi ngay wax ak ñoom attan nañ ko wala attan ñu ñi ngay waxee ñoom aussi loolu lu jar a bàyyi muy discours bi ngay tënk ak ñoom lu jar a bàyyi loolu aussi. li jiitu yooyu yëpp tamit mooy li ngi jéem a defar boppam aussi wa man ahsanu qawla mimman daa ila allahi wa amila salihan wa qala innani min al muslimin loolu dana may xikma tamit dana may xikma mooy nit ki li muy waxee muy jiitu ci kon loolu yegg na la ci introduction yi nga xam ne bëggoon nañ ko def bu ko defee ñu bàyyi kàddu gi ak mbokk yi barakallahu fikum ak saxee ko. barakallahu fikum cheikhana yàlla borom bi sàmmale fay leen yiw doole leen xam-xam yu bari xam naa ko incha allah dañuy jàll ci deuxième partie bi ba nga waxoon ne deuxième partie bi ay question la ay échange bu fekkee am na ay question yoo xam ne ñëw naa rot yaakaar naa ñu ñëw xool naam bu fekkee am nay question fooy wala échange direct waaw léegi fekkee am nay question bi koy mun nañ ko jël d' abord après ñu jox kàddu bi mbooloo bi bu fekkee am na ñuy laaj wala am na ñuy sopp échange yi mool naam ñu mun ko jël alors sa mbokk bi dafa ñu laaj kañ la nit ki di sañ a tàmbale daawa xam naa lu mel ni niveau wala yu mel noonu daal ak yëpp ak yëpp daal ñu laaj moom. alhamdulilah salaatu wa salaam ala rasulillah xañ na ni ko bëggee woon sax mooy mu am interaction par exemple ñu ngi dafay laaj tontu ndax ñun ñu ngi borom xam xam nañ mu ci wax dëgg yàlla da ngeen parce que alors da nga kii nga tour d' affaire mun gas naa leen naa ñu nekk kañ la nit ñi sañ a daawa daawa ci ñaari niveau mun nañ ko séddale ci ñaari niveau niveau amateur ak niveau professionnel. niveau amateur ak niveau professionnel bu dee niveau amateur mooy nga xam lu baax yeggale ko ci sa famille ci sa li nga xam selon li nga xam
gis lu baax xamal leen ko, wala xam lu baax xamal leen ko, gis lu bon lu ñuy def nga jéem leen a conseillé tere leen ko selon seen niveau li nga xam ci loolu. Loolu ñëpp la war képp kàttan na sallallahu alayhi wa sallam da wax ni mar raa minkum munkaran fal yughayyiru bi yadihi fa lam yastati' wa bi lisaanihi lam yastati' wa qad min dhalika wala kulli man képp ku gis ci leen lu bon benn na wóor na ko wóor ni loolu bon la te mu nekk lu feeñ nekkul lu nit ñi laa xam def ko raa la ko gis kon du lu mu gëstu ba gis ko raa bi ko munkar kon nekkul lu ñu wuute mais munkar la lu bon la ba yoxee du na ko changé na ko changé changement bi ci jiitu nag ma gën a wax na ko changé ci loxo ko mënul na ko changé ci gàttam ko mënul na ko naqal ci xol mais nit ki dafay tàmbalee bi mu mujj benn maanaam bi mu mujjee moom ñëpp ko man lu war a waaye naqarlu ko ci xol ndax loolu mooy waree lu bon la te loolu mu koy motiver ngir mu jóg ngir changé bu fekkee ni mun na koo liggéey ci waxam mu def ko maanaam nit ñi wax bi mooy leeralal dikki bi lu bon la wax ko acce wax ko conséquence yi ko ci mën a nekk sensibiliser ko ci côté boobu loolu ci première étape bi bu fekkee koo xam ne am na ci moom cër mën na koo xëbal jiital ko ba ñaka sal ay boxam sax saa dem moom yooyu yëpp dafay dugg ci ministère yi bu fekkee nag ku am ñu kàttan la nekk borom kër wala nekk koo xam ni am na pouvoir état yu bon yooyu mun ko dindi ci pouvoir ci doxoom mu dindi kon loolu